ndigal li nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir joxoon na ko kii di Cheikh Amdy Modou Mbenda Fall di xalif général kullu Baye Fall ngir ñu yaatal yenn mbedd yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bu sell boobee di Touba. tey nag lañ ko niki tey lañ ko tàmbali woon di ajuma bii ñu génn lañ ko tàmbali woon tey nag kon la am une semaine foofee ca dëkk bu sell boobee di Touba. comme ni nga koy gisee ci image yi ñu jotaat léegi ndigal mu bàyyikoo ci Serigne Cheikh Ndigal Fall. ndigal li nag mooy poste presse ba nga xam ne ma nga foofee ca marché Ocass tam nekkee rek ci kaw tali bi Serigne Cheikh Ndigal Fall moo joxe ndigal ngir ñu. lay la Serigne Cheikh Ndigal joxe na ndigal nee na poste bi day dañ de Serigne Cheikh Ndigal nee na poste bi day dañ police yi génn leen poste bi Serigne Cheikh Ndigal nee na poste bi day dañ poste bi day dañ poste bi day dañ poste police bi day dañ Serigne Cheikh Ndigal joxe na ndigal ni poste bi day dañ waaw nanu génn rek poste bi dañ dooley Mame Cheikh Fall dooley Mame Cheikh Fall nee naa leen ndigal jëfe murid ndigal jëfe police yi génn leen poste bi Serigne Cheikh Ndigal nee na poste bi day dañ la ilaha illallah Serigne baa ngi ñëw nee na poste bi dañ nee na poste bi dañ la ilaha illallah kenn du Serigne Cheikh Ndigal Fall waaw daa doon na maam ji Cheikh Fall nee naa la nguur la mais nguur Cheikh Fall ko man Serigne bi joxe na ndigal nee na poste bi day dañ jarul muuñ jarul ree jarul xaxtaay jarul dekkal Serigne Cheikh Ndigal nee na poste bi day dañ kenn du yow Fall